وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. asalaamaaleykum les gens, ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen. Tey mooy suñu ñeenteemu épisode si cours d'anglais. balaa ñuy ñëw si cours bi di ñaan képp ko abonné gut nga abonné si site bi di Mubaraka TV, mais boo abonné itam te man di ko partagé nga partagé ko ba ñeneen ñi itam man si jot di abonné. donc suñu leçon tey bi comme niñ ko doon defee rek noonu lañ ko defee waat, dañ ko bind en anglais bind ko si arabe, juste nag pour ñi nga xamante ni ñu ngi koy déglu, su fekkente ni ay arabisants lañ dina leen gën a arrangé pour ñu gën ko gaaw comprendre. oui loolu bokk na si li waral ñuy traduire leçon bi si arabe. leçon tey bi nag dañ ko def si ay baat yoo xamante ni yu am solo la, baat yoo xamante ni daanaka chaque jour nit ki dina ko jëfandikoo wala dina ko tudd si biir jëfandikoo waayam, kon yu am solo la. ginnaaw bi ñu ko kii itam baat bi jéem nañ si joxe exemple pour que mu gën a neex a comprendre. waaw kon on va commencer la leçon. ba si njëkk moom mooy book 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 moom mooy signifier téere. ñaareel bi moom mooy pen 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 moom mooy signifier bic bic. ñetteel bi moom mooy mooy baag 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 moom mooy signifier sac moom mooy signifier sac. ñeenteel bi moom mooy desk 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 si olof moom mooy taabul, mooy taabul bi nga xamante ni moom la waa ji di comme kiy jàngale bu taabul bi muy tiim bu toogee si siisam di si teg ay bagages am, loolu moo tudd desk en anglais. voilà kon ñeenteel bi moom mooy wala juróomeel bi moom mooy table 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 moom mooy taabul, mooy taabul bi nga xamante ni ñuy jàng su la ñuy toog, loolu moo tudd table. juróom-benneel moom mooy window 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 moom mooy fenêtre fenêtre. voilà li stop moom mooy baabun door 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 moom mooy bunt ba tey ñi am foofu pensil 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 moom mooy crayon ñi amaat si chair moom mooy chaise dañuy toog chaise. ba tey amaat bowed moom mooy tableau bi nga xamante ni kiy jàngale si lay bind li muy jàngale, loolu moom mooy bowed. voilà kon mën nañ ko lire normal book pen
pen, pen, back, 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 desk, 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 table, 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 window, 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 door, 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 pencil, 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 chair, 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 bowed, bowed, bowed. kon lii moom mooy baat yi nga xamante ni moom la ñu tënk ci leçon tey bi léegi mën nañu continuer directement ci exemple book. Exemple bi where is my book, where is my book, where is my book, where is my book. Ana sama téere bi, ana sama téere bi, where is my book. deuxième bi mooy bag. Exemple bi mooy give me my bag, give me my bag, give me my bag. jox ma sama sac bi, jox ma sama sac bi, give me my bag, give me my bag. beneen bi mooy door, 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 door moom mooy bunt. Exemple bi open the door, open the door, open the door. ubbil bunt bi, open the door, ubbil bunt bi. ba tey ñu am ci pen, pen, pen moom mooy big. Exemple bi mu ne this is not your pen but it is for me, this is not your pen but it is for me. lii nekkul sa big mais sama big la, lii nekkul sa big mais sama big la. This is not your pen but it is for me, but it is for me. ba tey ñu am desk, desk, desk moom mooy kiy jàngale taabul bi nga xamante ni ci lay teg ay bagage am, loolu la ñu tuddee desk. wala taabul yi nga xamante dañ koy boole ak chaise bi nga xam ne ba tey élèves yi dañ ci mën di teg seeni cahier ak seeni bic comme yooyu dañ koy tuddee desk. waaw wala non di jégalu bu baax. léegi mu ne the teacher read the lesson on the desk. kon fii waruñ fi woon a bind desk mais dañ fee waroon a bind bout, parce que bout moom mooy tableau. bout desk bokkut ak bout. desk moom mooy table bi, bout moom mooy tableau bi. kon exemple bi dafa méngoo ak bout. kon mun nga wax the teacher reads the lesson on the bout, the teacher read the lesson on the bout. waaw the teacher read the lesson on the bout moom mooy teacher bi mu ngi bind leçon bi ci kaw tableau bi. ba tey ñu am window, window moom mooy fenêtre, moom mooy fenêtre. Exemple mu ne look at the house windows are so nice, look at the house windows are so nice, look at the house windows are so nice, are so nice, look at the house windows are so nice. mu ne xoolal fenêtre kër gi dañoo rafet lool, xoolal fenêtre kër gi dañoo rafet lool. look at the house windows are so nice,
kon ñu liiraat ko. Book. Where is my book? Where is my book? Where is my book? Bag. Give me my bag. Give me my bag. Give me my bag. Door. Open the door. Open the door. Open the door. Pen. This is not your pen, but it is for me. This is not your pen, but it is for me. This is not your pen, but it is for me. Bout. The teacher reads the lesson on the bout. The teacher reads the lesson on the bout. The teacher reads the lesson on the bout. Window. Look at the house. Windows are so nice. Look at the house windows are so nice. Look at the house windows are so nice. Kon mun nañ ko lire yëpp. Book. Book. Pen. Pen. Bag. Bag. Desk. Desk. Table. Table. Window. Window. Door. Door. Pencil. Pencil. Chair. Chair. Bout. Bout. Book. Where is my book? Where is my book? Bag. Give me my bag. Give me my bag. Door. Open the door. Open the door. Pen. This is not your pen, but it is for me. This is not your pen, but it is for me. Bout. The teacher reads the lesson on the bout. The teacher reads the lesson on the bout. The teacher reads the lesson on the bout. Window. Look at the house windows are so nice. Look at the house windows are so nice. Kon lii moom moo nekkoon suñu leçon tey bi di leen joxaat dig daje ba beneen yoon incha allah ñu ñëwaat ak yéen si beneen leçon incha allah. Okay, my guys.